ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون ñëwut nag ci alxuraan ngeen bokk dëkk rek wala léeg-léeg ngeen gise waaye lam ca wax mooy kenn ku ci nekk bu tàngee ba tàng sa moroomam dalal ko giifal ko wàcce ko su lu baax dëgg mëlsee ci moom ñëpp wax mu të ñoo nañ bàyyi ba soxnaam ñëw wala ba borom këram ñëw boobu li jaadu mooy kenn ku nekk war naa mën ci moroomam loo xam ne kenn mënu ko ci keneen ki te loola nag suñu borom nee na bu amee bu mu leen jaaxal su ngeen gisee koo xam ne kii ku mën a wax mën naa bañ ba mu des soxnaam bu mu leen jaaxal ndax huwa alladi jaala baynahuma mawaddatan wa rahma nas ba la ci nekk wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma